asalaamaaleykum mbokk yu ñuy seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëwaat nañ tey ci seen fukkeelu vidéo ci cours bi di Microsoft Office Word tey jii nag di fukkeelu chapitre bi ñu fas yéene leen jàngal li ñuy wax liste à puces kon naka la ñuy def ba créer liste boo xam day ànd ak ay puces ci kanam kon ngir ñu mën leen ko wan dañu daal di ibbi kon li nga xam ni moom mooy document Word bu ñu amee suñu document Word mën nañ cee bind ay texte par exemple mën naa bind les jours de la semaine ma def lundi def mardi def mercredi jeudi vendredi samedi et dimanche ci misaal ma yokk tuuti taay bi ngir mu xaw a gën a rëy tuuti am naa taay 20 kon ñu fas yéene nag maanaam xool naka la ñuy def ba yokk ci kon ay puces bu boobaa da ngay def mooy da ngay daal di sélectionner kon li nga xam ni moom mooy texte bi boo ko sélectionné ba noppi nga ñëw fii ci onglet accueil kon ci onglet accueil am na fii boo tegee souris bi gis nga mu defal la puce donc fi mu la defal puce nga daal di cliquer ci flèche bu ndaw bi am na ay puces yi nga xam ni moo nekk nii ci kaw gis nga boo ci teg souris bi rek mu wan la puces yi nga mën a am waaye su fekkee da nga bëgg yeneen puce da ngay ñëw fii ñu def définir une puce kon fi ñu def définir une puce boo ñëwee fii da ngay cliquer fii ñu def symbole nga daal di cliquer ci symbole xaar nga gis ne fii indi na yeneen façon puce yi yëpp ay puce la puce nag mooy ay mandarga yoo xam day nekk ci kanamu texte yi su fekkee bëgguma jëfandikoo kon puce yi nga xamante ni moom laa gis fii mën naa cliquer fii ci liste bi ma xool bari na yuñ ma proposé exemple ma ñëw fii tànn gis nga ne soppiku na bu la neexee nga ñëwaat encore changer gis nga am nga ay façon puce xaar ñu jël par exemple ñu jël bii mu def la xaaral ñu xool ba tey par exemple ma jël lii pour mu nekk puce soo tànnee puce bi nga bëgg ba noppi nag da ngay def ok mu jël ko nii wan la ni muy mel ci texte bi nga daal defaat ok gis nga ni kon créel na ma ay puce kon nii ci kanamu texte yi kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy ni ngay tànnee puce su fekkente ni da ngaa bëgg appliquer ay retrait ci puce yi ak ci li nga xamante ni moom mooy texte yi da ngay ñëw ci benn puce nga def clic droit donc boo defee clic droit am na fu ma defal ajuster les retraits de la liste nga daal di cliquer foofu léegi nag fi nga xamante ni mooy fenêtre bii mu la ibbil toujours lii mooy retrait pour puce yi lii mooy retrait pour texte yi te puce yi moo war a gën a tuuti texte yi retrait bi ngay jël ci puce yi xaaral par exemple ñu wan leen ci misaal bu ñu jëloon puce ñu ne retrait bi def ko 3 bien que ni ëpp na waaye dañ leen wan rek bu dee texte yi ñu ni ko mu def retrait 5 centimètres nga def ok gis nga ni kon ci règle bi fii ci kaw gis nga dafa bàyyi ba 3 centimètres soog a indi puce yi texte yi nag mu def 5 centimètres soog a indi puce yi waaye nag li moom dafa ëpp dañ leen ko doon wan rek ni leen ça dépend ci nan ngeen bëggee seen puce yi mel am nga tamit possibilité créer ay puce te doo tàppee gum texte ci misaal ma ñëw fii bëgg a créer kon xaar ñu dem benn page bees ñu bëgg a créer kon ay puce léegi pour nga créer puce te amagoo texte ni ngay def mooy da ngay ñëw directement fii liste à puce nga tànn sa puce ba noppi su ma tànnee soog a bind texte bi def lundi par exemple su ma defee entrée rek dafay créer beneen puce bi automatiquement donc ma def mardi entrée mercredi entrée jeudi vendredi
samedi et dimanche gis nga damay saa yu ma bindee rek damay def entrée mu créer ma piste bi automatiquement su la neexee agrandir voilà xool ni nga bëggee yépp nga daal di koy def kon li mooy leçon bi ñu leen indiloon tey mu leen di jàngal nan ngeen di créer piste ak nan ngay appliquer retrait ci piste ak texte kon loolu lañu leen indiloon kon tey ci seen fukkeelu cours ba tey ci Microsoft Office Word di leen jox daje kon ci beneen vidéo ci ba tey plateforme Akan Mentor di leen wax ne bu leen fàttee abonné kon ci chaîne YouTube bi ngir jot yeneen vidéo yi jërë ngeen jëf